abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew. ilumu mbaxus la gu toll ci ñeenti junni milliards yoo xamante ne Sénégal am na ko ci jamono ji mu soxal commande publique bi moom la njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye dañu dégtal ne ndaje googee sax daanaka jot na ci faram-fàcce lu yaatu ak patronat bi ni ki démb diisoo nañ ci xool nees mun a def ba mun a taxaw liggéeykat yi ak lu jëm ci wàññu njëgu dund gi Walf Quotidien yi tamit fësal li nga xamante moo mun a jur njeexital ci motion de censure gañuy lam-lamee ci Assemblée nationale xëy na waa Benno mun cee taxee ba gàllankoor liggéeyu Ousmane Sonko am ñu jàpp ne faw nguur gi fi ne neexal ñi nga xamante ne mooy ku jëkk politique bi neexal waa Benno neexal itamit waa taxawu bu Khalifa Sall bu ñu bëggee am jàmm ci Assemblée nationale. ko daal li askan wi sàkku moom daal buñ ko xayma war na toll ci 4000 milliards yoo xam ne moom mooy saafara seeni jafe-jafe ci daar ma ngoog ci daar ci koom yàlla na ko yàlla sottil nu ma gën a gaawee. info yéene kaay l'info mu ngi ñuy dégtal Bassirou Diomaye Faye président jot na diisoog liggéeykat yi la ko yitteel mooy fexe ba dal am ci bërëbu liggéeykaay yi syndicat yeeg patronat bi diisoo gën a jëm ci nees mun a def ba gën a taxaw liggéeykat yi syndicat yi jot nañoo joytu jafe-jafe liggéeykat yi ci googu lépp ndaje am na lu mu leen dig waaye nag waxtaan ga jëmoon ci nees mun a def ba Sénégal mun a am suqaliku ci wàllu koom njëg yi mun a wàññeeku yéen kaabi di l'info moo ñu ko yëggee. l'évidence yéene kaay la la xasu ci googu lépp ndaje moom la xëy faram-fàccee l'évidence di ñu dégtal ne ndaje ma waxtaane nañu njëgu dund gi waxtaane nañu itamit lu aju ci wàllu entreprise locale ne su mun a def ba mun a dooleel entreprise yi fi ne secteur privé national gi ñu gën ko dooleel yéen cabinet bokk na ci lañ fa jota waxtaane njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye kuréelu syndicat ya ñu ñëw ci Sud Quotidien Sud Quotidien ne na mu génne moomee noonu la ko fas yéene defee moom Bassirou Diomaye Faye dina taxaw secteur privé bu Sénégal bokk na ci njëgu dund gi tamit ne doon na lu ko ñor lool fexe ba nees mun a def ba jox ndaw ñi xëy kuréelu syndicat yi ne dañ ci béy seen waar fegoog ceeg nguur gi. mbir maa ngi niroog yoote de fi mu toll nii ngir mun a xam fan ngay jaar ba dugg. ngoog kon 24 heures chrono. 24 heures mu ngi ñuy dégtal lu aju ci Mademba Sock kuréelu syndicat la jiite ma nga woon démb ca ndaje ma jàpp ne daañu taxaw liggéeykat yi fexe ba itamit liggéeykat yi mun a gis seen bopp ci bërëbu liggéeyukaay yi bokk na ci secteur privé bi ne dina gunge nguur gi ngir xool nees mun a def ba mun a am xëy ci anam yi gën jox ko ndaw ñi mu ngi ci yéen a bi di 24 heures. réew mi quotidien lan la fasal ci xëtamu njëkk. réew mi quotidien secteur privé bu dëgër moom la yittewoo am ci réew mi njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye mooy ki ko xamle démb ca ba muy daje ak kuréelu syndicat yeeg patronat bi waxtaan ga nag jëmoon ci li nga xamante ne mooy dundu gi nees mun a def ba la cay ñoŋal ñu mun ko ca séntu. critique yéene kaay. critique mu ngi ñuy dégtal lu aju ci ndaje googule moom la dikkat ci jamono joo xamante ne réew mi daanaka añ ak reer ak ndekki jafe na lool ci askan waa gi buuxante ci transport bi kenn ku ne ma ngay daw dépense yéen cabinet ci jamono ji la war a doon saafara jàmp na lool ba tax na askan wi ñu ngi nekk di xaar nguuruk Bassirou Diomaye Faye mu mun tey jëm lenn. ay ca ñu ñëw ci source a Doudou Wade moom la xëy waxtaanal ci motion de censure gañu ne xëy na loolee mun naa dab nguuruk Bassirou Diomaye Faye mun naa fës ci assemblée nationale say bu fa premier ministre Ousmane Sonko demee yéen cabinet kii di Doudou Wade joxe na ci xalaatam ne bu amee itamit googule motion de censure du ko bett ci assemblée ndax Moustapha Sarré mi yor kàddu nguur gi na mu waxee rek noonee lañ ko tonto mu ngi ci yéen cabinet di source a ñu ñëw ci le mandat dañu dégtal dialogue googee nga xamante ne dox na ci diggante njiitu réew mi ak secteur privé bi ñawoon fa woon daanaka ñaañ doon toogal ak Abdou Diouf ak Senghor ak Abdoulaye Wade yooyu la kàngamu syndicaliste ñoo toogaat ak Bassirou Diomaye Faye ñawoon ca googuleb ndaje amul keneen ku leen rax noonu la ko yéene kabi di la mandat fësale mu ngi ñu dégtal ëllëgu parti socialiste ndax day mujjee tàbbi ci kilifteefu soxna Aminata Mbengue Ndiaye wala boog ki nga xamante ne mooy keneen gu parti socialiste jiite woon fii li nga xamante ne mooy wàllub hydraulique di Serigne Mbaye Thiam. ayca ñu ñëw ci Dakar Times. Dakar Times mu ngi ñu dégtal wàllu contrat wàllu pétrole nees mun a def ba yee salaat ak càmbaraat contrat yi ni mel yéen cabinet mun naa doon lu jafe lool ci njiitu réew mi ndax am na kuréel goo xamante ne fanweeri réew ca la ñu bokk États-Unis ca la ñu bokk te ñoom kàngam lañu ci wàllu pétrole ba tax na bu bëggee yee salaat contrat yooyu le lu mat a xoolaat la. Le Quotidien yéen kaay. Le Quotidien ne gannaaw ndaje mu yaatu
ga amoon ca Washington ak njawri gu ñu dénk wàllu koom pour Sénégal bi yoon nag FMI la ñu séntu ci alxames gi fii ci Ndakaaru dinañ diisoog président Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre Ousmane Sonko ngir xool naka la ñuy xàlle yoon ci wàllu jëflante gi. Turbine yéene kaay. Turbine mu ngi ñuy dégtal palais ba daanaka njiitu réew ma woon Macky Sall ñëwatu fa wutali na Élysée foofu nag jot na fa diisoog Emmanuel Macron la tukkee ca ndaje ma mooy defetu benn waxtaane nañ ko fa ak itamit diggante Amadou Ba ak njiitu réew ma woon di Macky Sall bokk na ci tamit mbirum Bassirou Diomaye Faye bokk na ci la ñu tudd ca googu lépp ndaje. yor yéene kaay. King Fahd Palace Racine Sy ma ko jiite ci jamono ji coow topp na ko ci yorin gu awul ci yoon yéene kaay bi moo ñu ko yëggee cool suuf am ca Ngor ab terrain gu toll ci ñaari junni mètre carré gañu joxoon Blaise Compaoré ca nguuruk Abdoulaye Wade gawoon yéene kaay bi ne loole nag jur na coow ca corniche Ndakaaru. ñu ñëw ci stade yéene kaay. stade mu ngi ñuy dégtal Crépin Diatta ak i tamit Ligue 1 bak nes mun a def ba clubam mun a ay tamit mun a jëm ca kanam yéene kaay bi moom la xëy jàngat lamb jekk Balla Gaye Tapha Tine yéene kaay bi ne ku yaboo séntu leen fi lekk ay fan ci Ndakaaru ndax daañu ñibbisi ci jamono joo xamante ne Sa Thiès ak Eumeu Sène ja ngay waajal seen jàkkaarloo samedi gi ñu jëm yéene kaay bi ne li am ba des mooy lamb ji nar naa tàng jër ci waxtu joo xamante ne Eumeu Sène ak Boy Niang ñooy entraîné ngir waajal Pikine mi am bés ndax combat ga war a dox ci diggante Eumeu Sène ak Sa Thiès. muy combat boo xam ne du yomb nag. ndax comme que kenn ki dafa noonu magu kenn ki. rakk ji itam day bëgg a am nu mu def. waaw ayca fayu la wala daanaat. waaw wala daanaat. man bokk yàlla rek a xam. tënk la woon daañu ci dikkat incha allah na mu gën a yaatoo. abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew.